mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal ak xames bu jot ci waxtu bile tey nag duñu guddal ñu am mbégte dalal fii ñaar ñoo xamante ne dinañ intervenir à travers notre émission. kenn ki muy suñ papa suñu xarit suñu soppe muy Mame Matar Gueye bu Jamra nga xamante ne lépp lu jëm ci àq ak yelleef dans la société da koy dawal waaye tamit ñu am mbégte bu baax di dalal koo xamante ne xaw ma rakk laay wax xaw ma mag muy ki nga xamante ne mooy Aïssatou Sy muy di directrice ci li nga xamante ne moom mooy boîte boobu di Au Prestige Africa dinañ ko dal waxtaan ak moom waaye tamit vous les téléspectateurs vous pouvez intervenir dans l'émission à travers vos cœurs comme ni ñu koy waxee rek kër yi da siy baax bu baax a baax sans plus tarder on va intervenir avec notre invité madame Sy Aïssatou Sy maa ngi lay ziar bu baax ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur yu Jama TV lay seetaan actuellement. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu téléspectateurs yi. di la nuyu yow. di la remercier ci invitation bi ma invité fii nii ci Jama TV. voilà. waaw yow sama sëriñ nga parce que si moom c'est une famille vraiment religieuse quoi ba tax na ñu ngi lay dalal bu baax a baax yaa ngi ci biir Jama TV ñu ngi lay seetaan en direct ci émission bi peut-être nit ñi au-delà de Mame Matar Gueye Jamra dinañ découvrir keneen koo xamante ne li ñuy wax nouveau type sénégalaise la peut-être dinañ waxtaan ak yow jëm ci wàllum ci li ngay yëngatu maanaam waxtaan ci tamit actualité jëm ci li xew maanaam en matière de culture communication nga xamante ne dafa nekk actualité ci semaine bi waaye tamit dinañ wone ci li nga xamante ne da nga koy yëngatu ba tax na dinañ xool tamit quelques éléments yoo xamante ne comme ku ci mel ni Chaka Zulu mel ni tamit Soundiata Keita ak la reine de Saba bi nga xamante ne ay fàqate de lañ ñoo xamante ne ils l'ont remonté li nga xamante ne mooy drapeau Afrique notamment léegi nag di wax naka climat bi noo ko dundee d'abord. ah tàng na. ah bon tàng na waaw tàng na jër yeegul ci jër ma ne tàng na wala dafa yegg ci jër. ñu ngi naan climat bi wàññeeku na man gisaguma wàññeeku. ñun daal yàqante ne si day bu dugg si bu baax. il paraît ñun góor ñi ñoo leen gën a ñeme tàngaay en fait. tàng na daal. tàng na ah daal bon xam daal mooy. espérons d'ici 3 semaines dina wàññeeku parce que ñu ngi dem ci mois d'octobre. espérons vraiment parce que sonn nañu daal si climat bi. ok voilà ñuy dugg ci actualité bi ak culture bi ak société bi ni nga ko gisee bëgg nañ waxtaanee tey ok léegi ñu xam ne daal dañuy dinañ ñëw si yow ñu am quelques réglages bi ñu def à la régie di wax ne daal dinañ waxtaan ak moom waaye tamit Mame Matar Gueye Jamra dina intervenir à travers l'émission parce que nee naa li nga xamante ne dafa xew Kaolack da di loo xamante ne lu ñaaw la dinañ ko waxtaanee ak moom parce que moom da di koo xamante ne day wax xam-xamam ci dëkk bi di wax xam-xamam ci fi nga xamante ne mooy au milieu de l'Afrique mais aussi dans le monde entier nee naa Sénégal bu ñàkkoon koo xamante ni dafa mel ni Mame Matar Gueye àdduna tukki parce que dañoo ne bu ñëpp noppee rek àdduna tukki ba tax na nit boo jàngee fa nga war a jàngee xamee fa nga war a xamee c'est bon du tout pour que vous participiez dans l'avenir du pays mais aussi dans l'avenir des personnes qui vivent dans le pays kon dañuy continuer waat rek ak ki nga xamante ne boobu mooy madame Sy di Aïssatou Sy léegi Aïssatou tey yow mannequin nga au-delà avant ñuy ñëw wala nekkoon nga mannequin boog tey sa parcours ci côté mannequinat tey boo ñu si doon wax lan moo la qu'est-ce qui a été votre première motivation pour nga dugg ci milieu boobu lan la woon. D'accord donc déjà damay commencer. di présenter wu. voilà man je m'appelle Aïssatou Sy. ex-mannequin. ex-mannequin et directrice de Au Prestige Africa. voilà di benn boîte de communication bu ma créé. voilà donc j'ai été mannequin. j'ai été Miss. J'ai fait beaucoup de concours pour le Sénégal. day bàyyi xel caméra bi ok ok. donc j'ai fait beaucoup de concours pour le Sénégal. J'ai gagné des trophées en Chine, au Maroc, même ici à Dakar.
voilà, donc j'ai fait tout ça et j'ai défilé aussi en Europe, à Paris, Milan, voilà, donc j'ai été mannequin, mais maintenant je ne suis plus mannequin. De temps en temps, je fais, parce que j'ai encore les clients qui me contactent, ils ont besoin de moi, mais nekkatuma ci milieu bi carrément. Là, je suis plus focalisée sur la communication événementielle. mu daal di am solo bu baax a baax Aïssatou Sy léegi lan moo nekkoon li nga xam ne moo la motiver ci loolu noonu pour nga dem def mannequinat d'abord. Bon, nekkoon xale. Voilà, amoon taille bi foo romb ñu ne la yow est-ce que doo mannequin xam nga lu tax doo nekk mannequinat. Donc par la suite sama benn copine je m'en connue de passage. mu ne ma voilà am na benn casting pour benn marque de luxe bu tudd Néné Yaya. bu tudd maroquinerie de luxe la Néné Yaya. Donc ñoom ñu ngi fii cité Keur Gorgui. Donc ñoom laa njëkk defal casting. ñu gis ma rek vraiment. ñu ne ma yow nañ nga nekk suñu égérie te ba léegi may seen égérie. Donc voilà donc si laa commencé. Après ñoom ñoo may encouragé xam nga. donc may commencé casting yi. si laa voilà commencé di défiler petit à petit si laa commencé dem def ay concours. ok mu daal di am solo bu baax a baax ñu gis ne lu jëm ci li nga xamante ne mooy mannequinat dañuy gis surtout loo xamante ne c'est récent dafay xew ñoo xamante ne ñu gis ñoo xamante ne vraiment dañuy nekk ay mannequin mais. Ça leur fait du mal sax pour wax français bu jub wala duñ am ouverture ci langue internationaux yi loolu naka nga gisee en tant que koo xamante ne def nga Sénégal def nga d'autres kii aussi. En tout cas la langue c'est très important parce que mannequinat bi booy xool ba xool dox na bitim réew. waaw dox na Sénégal mu ngi commencé mu ngi ñëw. voilà mais bitim réew la gën a dox. foofu boo fa génnee faw nga làkk seen làkk mënoo dem dëkku jàmbur. te déggoo seen làkk. donc il faut nga làkk français il faut nga làkk anglais. il faut nga am au moins la base. voilà donc c'est important pour mannequin en tout cas ñu mën exprimer wu. c'est très très important sinon rek après day compliqué vraiment pour ñu mën a voilà de. ok je comprends am na solo bu baax a baax. léegi yow bëgg naa xam comme li nga xamante ne parce que tey àdduna bi daa am nu muy doxee tey da nga jóge ci phase A ñëw ci phase B on peut dire que da nga ne mannequin nga woon tey nga ñëw ubbi benn boîte de communication au prestige léegi dans ce cas xam naa dinañ dem seeti quelques éléments sax pour xool lan mooy importance su maanaam jël ay si je peux dire des pièces théâtrales ou des jeux di ko exposer pour les enfants yi nga xamante ne ils ne lisent plus autant pour moi mun a inspiré wu ci jeux yooyu pour mu mel nga xam ne bu ñu ko defee rek day mel ni ils sont devant les livres ou pas loolu dinañ ci waxtaan mais li ma gën a soxal mooy actuellement yow transition boobu bëgg a jógee maanaam ci mannequinat ñëw ci secteur communication loolu est-ce que du doon difficulté ci yow. Non même pas parce que booy xool du transition. booy xool benn la. parce que mannequinat communication la. yow en tant que mannequin. yaa ngi def sa communication yaa ngi am ay événementiel nekk ci ay voilà ay défilé ay affaires yu mel noonu. donc booy xool du jusque ñun dañ doon nekk ci coulisses yi. donc bokkul bu dee yaa ngi ci coulisse. ak nit bu nga xamante ni moom mooy organiser. loolu bokkul mais ba tey ci même système bi la. donc man d'après sama expérience bu ma jot a am en tout cas ci milieu de la mode. ak lu ma jot a dund en Europe et un peu partout dans le monde. je me suis dit mais pourquoi pas en fait man en tant que sénégalaise. ak expérience bu ma jot a am. ak voilà li ma jot a gis. en tout cas dans le milieu. sama yenn les Africains yu nga xamante ni ñu ngi ñëw. des fois duñu xam comment se comporter comment se tenir. xam nga yooyu yëpp je me suis dit mais man damay ñëw Sénégal damay ubbi sama propre boîte. et que je vais faire des formations des masterclass. et je vais essayer de les aider aussi. par rapport ak sama boîte d'événementiel bi ma bëgg def. dinaa essayer aussi jëlaale ay mannequins yi nga xamante ni dañoo bëgg en tout cas dem extérieur pour nekk mannequin. dama leen di jàngal wan leen nan nañu war a taxawee nan nañu war a doxee nan nañu war a solo. ban style nañu war a incarner. c'est important donc loolu bokk na ci lu gën a tax aussi man ne damay ubbi sama boîte de com. ok mu daal di am solo ñu ngi ñëwaat ci yow ba pare xam naa ne moom
émission bu nar a une émission de qualité laa nar a am ak yow parce que li ñuy wax ci milieu mannequinat dafa bëri li ngeen di war a parce que récemment le ministre de la communication di Bocar Thiam Moussa Bocar Thiam dafa stoppé li nga xamante ne moom mooy TikTok bi naa la laaj yow lan mooy loolu ci sa xalaat avant ñuy dugal Mame Matar Gueye Rési mon DG après nga dugal ma notre vraiment invité là Mame Matar mu mën a intervenir à travers ce qui se passe comme actualité dans le pays dans 2 minutes soxla nañ ko vraiment à travers la ligne téléphonique tey le ministre de la communication stoppé WhatsApp bi ok vraiment le ministre de la communication daal di stoppé WhatsApp bi loolu ban xalaat nga ci am. waaw loolu dina doy waar parce que tamit ñun ñëpp ñu ngi ci internet ñu ngi ci réseaux sociaux yi. donc ku ci nekk rek da ngay xool fu nga gën a nekk à l'aise. am ñoo xamante ne Instagram lañ choisir. am ñoo xam ne TikTok. am ñoo xam ne WhatsApp am ñoo xam ne Facebook. donc buñ ci tëj rek. am na en tout cas ñi nga xamante ne wàññi nañ leen ci réseau bi parce que ku nekk ak fi ngay gën a nekkee à l'aise en tout cas pour jot information yi nga xamante ne ñoo xew ci dëkk bi yëpp. voilà donc je pense que voilà ñu bañ ko tëj daal moo ëpp importance. ok ñu daal di jël Mame Matar Gueye bu Jamra daal di dugg ñoom xuus ak ñoom ci wàllum actualité laata ñuy daal ñëwaat ak yow bu baax a baax a baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. yaa imaam Mame Matar ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm bu baax a baax a baax. waa kay ñu ngi leen di fay nuyu di leen ziar. di sóoraale ci nuyu bi mbooloom followers ak auditeurs ak téléspectateurs Jamma TV incha allah. macha allah vraiment ñu ngi lay fay bu baax waa Jamma TV di la jox. maanaam sa wàccuwaay bu baax xam nañ comme actualité réew mi ni mu tëddee jamono ji nga xamante ne maanaam dëkk bi dafa am loo xamante ne daf koy dund actuellement ci loolu noonu tamit xam nañ ne amoo jot parce que média yëpp dañ la soxla ci li jot a xew waaye tamit bëggoon nañ la laaj d'abord suñu question première yaa imam daa mel ni à tout moment daal lu jëm ci wàllu diine nu ñuy gën a demee rek dafa xaaw a maanaam polémique bi bëri na trop ci Sénégal fi mu toll nii masala yeeg li xadis wax li alxuraan wax ci lan lañu war a topp exactement pour daal mbir mi le bañ a jubalati Sénégal comme niñ ko mën a waxee. laaj ma de xam naa réseau bi dafay am ay dog-dog. moo tax laaj bi ci boppam su dee mën nga ma ko répété ndax dégguma ko bu baax. ok ñu ne Sénégal daal fi mu toll nii maanaam mun nañu wax ne ulama yi maanaam borom xam-xam yi bëri na li ñuy ñàkk a méngoo ci li yàlla wax ak li yonent bi wax maanaam day indi jàppal bàyyi loolu noonu maanaam lan moo war a mën a doon maanaam intervention wala maanaam li nga xamante ne ci lañu war a mën a tënku ngir loolu daal ñu mën see mucc bu baax a baax a baax. ñoo war a mën a mucc ci lan. ci ban problème. maanaam li jot a xew exemple ca Kaolack maanaam xisa yi ci xarit. waaw xam nga. li xew Kaolack. kon d'abord ñu artu. nga xam ne ñu ngi bëgg a profiter ci émotion. bi mbir mi jur au niveau de la conscience collective ñu bëgg a profiter ci loolu porox ndollu. pour di diw confiture ak i beurre ak i chocolat góor jigéen yi. benn responsable d'une organisation des droits de l'homme ñu bëgg leen yeesalaat ni li xew Kaolack du diine du aada kooku débat amu ci waaye du ñu nangu kenn bëgg ci profiter pour jeter des fleurs à la communauté góor jigéen bi nga xam ne suñu boroom rëbb na leen depuis la nuit des temps ñoom nañu xam ne mënuñoo wax a wax ba daganal loo xam ni la ci suñu boroom wax au niveau des textes sacrés en religion rek lu leer naññ la te loolu yëpp mu ngi ko suñu boroom a ngi ko sukkandiku ci duma yu metti yi mu duma woon askanu Lóot nga xam ne dañu xaabaabaloon ci mbirum góor jigéen ba dëkk ba yàqu complètement ndax dafa demoon ba nekk mode boo nekkee chef de canton te amaloo faru góor jigéen dañ la daan kokkali jàpp ne mbokkoo ci temps bi
daan nga gis père de famille bu am doom bu muskàllaf 18 ans 20 ans 22 ans te muy góor ni yow muy bàyyam ngay seq ak moom foo natt yàqu ji ci jikko yi rek askanu Lot weesu woon na ko suñu borom nag subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmande bu aw askan defee njuumte du jékki rek duma waaw dafay dawal yërmande moo tax mu yónni yonent yàlla Moussa yonent yàlla Ibrahima waaw kooku ñëw na wax pour delloo si xel yi ñu soofantal ko mu daal di wëlbatiku yónni yonent yàlla Lóot yonent yàlla Ibrahima bàyyi la ci moom parce que way juróom ak yonent yàlla Ibrahima ñoo bokk kooku tam wax ba sonn ñu soofantal ko suñu borom yónni ñaari malayka Lóot daal di convoqué assemblée générale kilifa yëpp a toog mu ne leen kii mooy dernier avertissement bu ñu yàlla jox waaye li muy expliqué yëpp ci kilifa yi mu doon waxal mu am ci 2 pervers yoo xam ne déglu ñu li Lóot di wax ñu ngi fab seen bët yi rek ne ko bàcc ci ñaari malaaka yi donte dañu amoon une apparence humaine waaye dañu rafet taaru ndax leer yu kawe yi ñu jóge joignant l'acte à la parole ces 2 pervers jékki-jékki rek riir bëgg a wuti ñaari malaaka yi Lóot ne leen déet ñii yàlla leen yónni boo leen bëggee man am naa sama ñaari doom yu jigéen yu mësul dugg ci néegu sëy boo leen bëggee ma sacrifié wu sax jox leen waaye ñii na ngeen leen bàyyi gars yi ne déedéet ñii rek riir wuti malaaka yi ci waxin si la suñu borom mere daa di leen woo Seydina Ibrahima mu ne ko labbayk Seydina Lóot mu ne ko labbayk mu ne génn leen ci dëkk bi ñii ils sont irrécupérables fa la yónnee nag Seydina Jibril alayhi salaam mu daal di ñëw firi ay laafam ànd ak un contingent de 70,000 anges ñu daal di ronu dëkk ba yëkkati ko ba sa kaw dëpp ko dóor ko ci suuf taal ko ba pare muy taw ay xal ci seen kaw juróom-ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar fukki bëccëg ba nekk dóom waaw foofu nag suñu boroom lakk na ku def ak ku deful ndax la tax mu wax ci alxuraan ni wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa moytu leen ay duma wala ay fitna yoo xam ne bu ma koy dóor ci seen kaw du yem rek ci bopp ñu toj kon xeex góor jigéen farata la légitime défense la parce que bu yàlla di duma du def xaaj ak seen loo tax nag bi mu leen alagee 1500 ans plus tard daf ko gën a dëgëralaat ci alxuraan bi yonent yàlla Muhammad ñëwee boo demee ci suratul Tawba mu nga fa suratul Anfal suratul Ankabut suratul Anbiyaay tëkku bu gën a tar sa morom rek nga ne bii léegi-léeg sax am na ci ay yoo xam ne day naan yéen askan wi ndéem am ngeen jom war ngeen bàyyi xel ci fi ma jaar ak askanu Lóot boo demee ci suñu mbokku catholique yi ñoom tam kenn demul ñu des parce que ñoom am nañ téere bu ñuy wax Lévitique chapitre 18 verset 22 suñu borom ne coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination kon nag foofu moom ku fa bëgg a porox ndollu ça ne passera pas ndax li am Kaolack ñëpp a ko naxarlu mais du raison pour bëgg a def yëfu naafeq daal di jeter des fleurs à cette communauté bi nga xam ne yàlla moo leen maudire ci boppam alors la xew Kaolack nag xale yi dañu def njuumte ah bon ndax suñu borom dafa wax ni ñoom kuy jàmmarloo ak ñoom borom ñaari tur yi na nga ko def pendant qu'ils sont en vie par exemple bu la neexee nga boycotté leen bu dee dañuy nekk ay commerçant askan wi yëpp daal di manko ne duñu jënd seen marchandise bu dee ay commerçant lañ bu la neexee bu la nuyoo nga bañ ko jox loxo ak yeneen xeetu jàmmarloo yoo xam ne pour wan leen ne li ngeen def ànd ñu jiite di ñu nangu ngeen fab seen mbon di ko wasaare ci penc mi loolu la suñu l'islam wax waaye l'islam waxul fenn ne bu ñu deewee na ngeen leen sulli taal leen te bu dul dara sax sang bu tedd Seydina Mohamed wax na ci benn hadis bu wér bu ñu jëlee ci imam Abu Daoud nee na aucun être humain n'a le droit de punir par le feu son prochain sauf celui qui en a seul la prérogative mu di le seigneur du feu suñu borom subhanahu wa taala alors bu ñu génnee àdduna rek
suñu borom nee na xëy na buñ leen di jullee mën ngeen continuer boycott bi maanaam bu leen bàyyi kenn ku am daraja ci umma islam yu muy jiite la prière mortuaire bu mu doon imam ratib bu mu doon naayib bi bu mu doon bilal bi na ngeen foog ci communauté umma islamique bi ku ci gën a ñàkk solo ku ci gën a ñàkk daraja ku ci mel ni Mame Makhtar Gueye kooku mën na leen jiite parce que suñu borom bëggul leen jox benn gëdd benn notoriété loolu l'islam wax voilà kon nag xale yi la ñu def dëgg la seen xol tàngoon na lool ndax góor jigéen yi defoon nañ fa tooñ mu rëy ci guddi gàmmu 25 décembre 2015 waaye nag li xale yi def mooy loolu magum lébu yi di wax toññar bi toññar bi mooy ñu tooñ la tooñ lu tar ba ñëpp xam ne tooñ nañ la waaye nga fayu bu jéggi dayoo ba mu jéggi ñu jël toor bi jox leen ko ok voilà sànq laa jokkoo ak ñoom foofu ca Daaru Salaam ki Ndangaan waxtaan na avec le délégué de quartier Alhaji Oumar Thiam voilà dama doon dalal xelu délégué de quartier bi ma ne ko am na ay xale yu ma woo ne ma dañ la convoqué ma ne ko loolu garaawul parce que procureur moo joxe ndigal pour l'ouverture d'une information judiciaire parce que exhumation de cadavre c'est un délit code pénal moo ko tere kenn rek moo am sañ-sañu joxe ndigal pour ñu exhumer un cadavre mooy procureur dans le cadre de l'ouverture d'une information judiciaire bu fekkee dañu ubbi benn enquête criminelle fekk nit ki avant ñu koy suul werante dafa am est-ce que ballu fital lañ ko dóor est-ce que dañ ko jàmpaate est-ce que jaasi la procureur cote moo mën a xaatim benn kayit benn ordre d'exhumation ñu génne ko pour les besoins d'une autopsie à part procureur ku sulli néew ci topp sa bakkan yoon daf lay topp alors ma ne kon xale yi juum nañu waaye le délégué de quartier Oumar Thiam itam amul lu muy craindre ndax ouverture enquête judiciaire bu amee ku yoon soxla rek pour déglu la da nga war a ñëw uyu ji te puis moom sax c'est normal parce que autorité administrative la ndax bu ñu fàtte ne région bu ne gouverneur moo fa toogal ministre de l'intérieur léegi gouverneur bi ci boppam boo demee ci département yi les préfets de département ñoo ko fa toogal préfet de département boo jël moom tamit ses auxiliaires administratifs c'est les délégués de quartier ma ne kon nag ne leen Alhaji Oumar Thiam buñ ko woowee na wuy ji parce que c'est dans le cadre de l'ouverture d'une information ça ne veut pas dire que dañ ko tuumaal wala ñu ñàkkee ko respect ak yooyu voilà kon nag gaa ñi ci enquête bi léegi ñun ñu ngi ciy profiter rek ñaan état bi mu jëlee ci événement Kaolack bi ay jàngat parce que ça ne sert à rien ñu di ko mëppal ba mu sedd ñu tourner la page non dana recommencer parce que c'est pas seulement à Kaolack que la ñuy rejeter le cadavre d'un homosexuel ne kenn du ko fi suul toujours ngeen dégg ñu ne gox sàngam ñu ngi fa doon bëgg a suul góor jigéen ca armée la waaye waa gox ba jóg nañu mànkoo ne du fi am waaw loolu nag ba kaña état moo ko mën régler ni mu ko mën a régler mooy tooñ bi góor jigéen ñi di tooñ bay yëkkati xolu nit ñi te dara du leen ci fekk na état bi xoolaat l'article 319 ku tooñ ñu teg la ci yoon def nañ ko kaw ak nettali woon naa la ko léegi guddi gàmmu ñu takk fa sëy ci guddi gu teddee noonu fukki sëy ak benn ci école Ibrahima Diouf ba Kaolack une semaine la ñu leen te bàyyi leen wax naa la ne tamit fii ci Thiaroye Léona ay góor jigéen yu jigéen ay lesbiennes song nañ fa beneen ex-lesbienne qui n'a eu que le tort de s'être repenti pour dellu ci jëkkër normalam ñu sonnal ko fitnaal ko dajji ay këram dara mujjul fenn bi ci mujjee dans la nuit du 22 au 23 novembre à 3 heures du matin gardien bi de la grande mosquée de Dakar xaw naa jommi ndax moo bett te ñaari góor jigéen ñuy sëy ci biir jàkk ji ana àll bi ana hôtel yi ana bóor géej kon tooñ yooyu te nit ñi di gis seen bët ko góor jigéen yi dañ koy def te dara du leen ci fekk mooy jur lii am Kaolack bien que li am Kaolack Jamra àndu ci du diine du aada waaye nag état na moytu di tànqam lu bu fekkee am na lu population yi lu leen netti na seet ni mu koy jëlee en charge moo gën a sage parce que ñun Jamra li ñuy ragal mooy bu ñu yàggee di tànqam lu mu dem bay xiirtal nit ñi bien que du yoon encore une fois mu dem bay xiirtal nit ñi ñuy fajal seen bopp
comme c'est le cas dans un pays africain de la sous-région foofu bu ñu jàppee góor jigéen bu tooñ du ñu xaar ngay dee ñuy sullee ko taal pendant qu'il est vivant dañ lay yeew ba nga ne cocc solal la ay pneu moom la ñuy wax le supplice du collier bu ñu paree sotti ci essence taal ko nga tàkk du jeex une mort atroce loolu bëgguñu mu am fii alors li waraloon nag ni tooñ ba ñu tooñ Kaolack dara fekku leen ci parce que le ministre de la justice de l'époque nee na mënuñu leen téye parce que le code pénal dans son article 319 ne parle nulle part ne cite nulle part le mot homosexuel article boobu la ñu war a jëlaat nag xoolaat ko daal di préciser les infractions au lieu ñu ne l'article 319 condamne les actes contre nature ce qui est vague dañu war a ne l'article 319 condamne l'homosexualité condamne le lesbianisme condamne la nécrophilie et la zoophilie mu daal di leer voilà kon nag loolu daal la ci Jamra amaat comme xalaat mooy article 319 nañ ko réformer parce que dafa ful mooy may góor jigéen ñuy tooñ di jaar ci prox ndolo boobu te dara du leen ci fekk voilà incha allah. ok yaa imam daa am ñoo xamante ne dañ ne sababu lii yëpp mooy pauvreté parce que ñenn ñi leen di dugal ci maanaam ci borom ñaari tur yi wala lesbianisme nee nañ pauvreté bi moo jéggi dayoo te ma gis ne muy États-Unis muy dëkk yu kawe yi maanaam koom-koom mu nga fa te teewul maanaam mu fay am maanaam est-ce que yow avis boobu yow da nga koy partager ak ñi koy wax allo. allo waaw dafa daal di génn xam na dinañ ko jotaat léegi à travers la ligne vraiment téléphonique mu am solo bu baax a baax parce que dama aborder une vraiment question boo xamante ne ñëpp dañ koy laaj dañuy wax ne lu jëm ci wàllum lesbianisme lu jëm ci wàllum maanaam li ñuy wax borom ñaari tur yi nga xam ne bu ñu koy wax sax kersa day am ñu ne pauvreté la te ñu gis ne lu ci teel ni les États-Unis maanaam boo demee lu ci mel ni may ay Espagne et consort dëkk yu am alal la te dafay am est-ce que loolu tamit thèse la DG da nga may jéem a jotal ki nga xamante ne mooy Mame Matar pour mu aborder cette question ñu mën a xam lan moo ciy xalaatam léegi lan moo ciy sa xalaat comme ñëw waxatuma sax cadre maanaam lesbienne doomu aadama bu ñu daal di suul maanaam ñu fekk ko fa suuli ko taalaat ko en tant que jigéen téye porteuse de voix de la jeunesse lan moo ciy sa idée exactement. ah loolu de vraiment dafa nekk lu doy waar. loo xamante ne kenn rafetlu ko. vraiment metti na trop parce que booy xool sax yaay ji da cee ñàkk bakkanam. donc daal. nañ bàyyi daal justice def liggéeyam. et puis voilà ñu moytu bu baax di tooñ. voilà ok yàlla mu ngi fi daal pour fajal boppam lépp. ok mu daal di am solo waaw Rési ngeen jéemal ma jotaatal ki nga xamante ne mooy yaa imam maanaam yaa imam mu daal di intervenir ci li nga xamante ne moom mooy émission bi waxaat ci pour cette question léegi dañuy aborder ci liñ nekkoon yaa ngi nekkoon ci la phase maanaam jóge ci mannequinat bëgg a ñëw dans le secteur communicationnel ma ne la est-ce que du am des b.a.-ba mais loolu noonu est-ce que communication bi da nga si jot a def des formations ou pas. Bon, je pense que communication, en tout cas lépp lu nit di jug pour dugg si faw nga jàng ko. Voilà même bu dee defoo formation bi avant. juste nga nekk ci milieu bi. loolu jàng la parce que dafa nekk da nga nekk sur le terrain di si jàng. di si jàng. voilà donc dafay am solo. nga jàng ci li nga nekk nga jàng ko nga maîtriser li ngay def. loolu daal moo ëpp avantage. donc man. Par rapport à li ma jot a gis en tout cas en Europe. À l'extérieur. Je me suis dit mais pourquoi pas ñun Sénégal mënuñu def genre affaire yu toll nii. pourquoi pas mën nañ ko ñun Afrique mën nañ ko d'ailleurs sama taw boîte. boo xoolee au Prestige Africa la. au Prestige Africa lu muy signifié dafa bëri. voilà lu mu tënk dafa bëri tamit. donc dama bëgg vraiment man en tout cas lépp lu mu jot a am
comme expérience ma indi ko Afrique ba pare ma liggéey si ak sama mbokk africain yi ñu développé yu mel noonu même lu ko ok ñu gis bu njëkk communication comme ngénte mariage wala dëj bu amoon géwël yi dañuy ñëw tëgg bu ñu tëggee ci place publique bi nga gis nit ñi daw si xam ne am na lu xew est-ce que le monde est devenu digital est-ce que tey pare nga pour après jël des jeunes yoo xamante ne ñu maîtriser digital bi pour ñu maanaam mën na gunge ci liggéey bi aussi. effectivement instant bi monde bi digital la léegi communication traditionnelle bi dañ koy kii rek dañu koy teg na le voilà non duñ ko teg na le sax mais dañ koy mais récurrent wul ce n'est pas du tout récurrent quoi pour voilà, comme ni mu demee woon bu njëkk genre yooyu voilà waaw mais bon monde bi mooy évoluer voilà, quoi donc dañuy jël rek li ñu amoon avant ak li am léegi ñu boole bu ko defee mu gën a neex ok léegi dama bëgg nga defaral ma benn commentaire ci vidéo bii di ñëw maanaam Soundiata Keita waaw déjà da nga may dugalal vidéo Soundiata Keita bi parce que moom tamit gëm naa ne da ngeen jox importance ñi nga xam ne mooy les héros africains pour à travers li nga xamante ne mooy des jeux ou des pièces théâtrales et consorts ñu dem nga defaral ma si benn commentaire naka nga gisoo Soundiata Keita élément bi déjà dugalal ma ko waaw. Bonjour à tous et bienvenue dans une autre vidéo sur l'histoire, la culture et la vision du monde africain. En soutenant cette chaîne, vous contribuez à la propagation de la véritable histoire africaine. Veuillez vous abonner, activer la cloche de notification et partager sur toutes vos plateformes de manière continue, sur vos statuts, stories et vos différents groupes WhatsApp et Facebook. Alors, Soundiata Keita, également connu sous le nom du roi lion, est une figure importante de l'Empire du Mali. Selon la tradition orale, il est né le 20 août 1190. Après avoir remporté une victoire éclatante contre Soumaoro Kanté, il monte sur le trône et devient roi. Soundiata Keita avait une vision ambitieuse et souhaitait réunir les royaumes voisins pour former l'Empire du Mali, qui deviendra le deuxième État fédéral de l'Afrique occidentale pendant le Moyen-Âge. En tant que roi, Soundiata Keita cherchait un endroit stratégique et difficile d'accès pour établir une capitale politique et économique et il a choisi son lieu de naissance. Lors de son intronisation, la confrérie de la charte de Mandé proclama la charte de Mandé, charte qui abolit l'esclavage et est considérée comme l'une des premières déclarations des droits de l'homme. Après avoir consulté ses différents alliés et obtenu leur soutien, Soundiata Keita se lança dans la conquête de la savane et du Sahel vers 1240. Il s'empara de Koumbi Salé, l'ancienne capitale du Ghana. En intégrant le reste du territoire du Ghana à son empire en expansion, il prit le titre de Mansa, c'est-à-dire roi des rois ou empereur du Mali. Soundiata Keita poursuivit ses conquêtes en envoyant ses généraux conquérir les régions aurifères de l'ancien empire du Ghana. Ces conquêtes furent facilitées par l'alliance avec les rois Diafounou, anciens alliés de Soumaoro Kanté. Sous le règne de Mansa Oulé et ses généraux, l'empire du Mali annexa Gao, situé dans l'est actuel du Mali, ainsi que le royaume Takour dans la moyenne vallée du fleuve Sénégal. Soundiata Keita était non seulement un homme courageux, un stratège militaire et un fédérateur, mais il était également considéré comme un grand administrateur. Il développa le commerce, l'exploitation de l'or et l'introduction de nouvelles cultures. Merci beaucoup Résibi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax mais comment dire Aïssatou bëggoon naa nga defaral ma benn commentaire ci li nga xamante ne mooy Soundiata Keita yow africaine nga moi je suis africain nous tous nous sommes africains léegi ñu ne la moom dafa demoon sax mun nañ ko considérer ci ki njëkk maanaam xeex esclavage maanaam ci réewum Afrique loolu ban aperçu nga ci am en tant que benn héros africain. En tout cas c'est un héros bu nga xamante ne du ñu tàyyi ci di ko sant di ko gërëm. Voilà parce que def na lu bëri pour Afrique yeneen ak yeneen yoo xamante ne vraiment. dafa important. sigil nañu daal. donc Soundiata Keita daal dafa nekk man bon du ma ci mun sori. parce que je suis pas historienne. mais par rapport ak lu ma jot a jàng ci moom. vraiment liggéey na pour Afrique te vraiment moom ak ñeneen. lan moo la marqué ci moom exemple. Bon, li ma marqué ci mooy courage bon comme tous les héros am nañu courage am nañu voilà am nañu puissance xam nga ragaluñu dañuy défendre dañuy dem jusqu'au bout voilà man daal yu bëri si moom en tout cas trois vidéos yi dama lay noter ci 20 damay xool kan nga si gën a maîtriser quoi dañuy dem xoolaat beneen vidéo après nga commenter si léegi bu Soundiata Keita bi li nga ciy commenter may naa la
4 sur 10 dégg nga ñu demagum DG nañ dem xool maanaam Chaka Zulu ok tey dem xool Chaka Zulu ñëwaat léegi ci plateau bi DG. Un stratège et un organisateur de génie, fondateur d'un empire qui va influencer la vie de centaines de milliers de personnes en Afrique australe. Dans cette nouvelle série, nous allons découvrir qui était Chaka Zulu. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Allez, let's go. Né en 1787 d'une princesse Langeni qui se nommait Nandi et du chef du clan des Zoulous, Senzanga Kona, Chaka Kasenzanga Kona est le fondateur du redoutable royaume Zoulou. Alors, il faut savoir que bien avant la naissance de Chaka, ou bien disons environ 78 ans avant sa naissance, les Zoulous n'existaient pas. C'était les Nguni, un peuple très influent qui dominait la région avec comme chef Ntombela Kamalandela, le père de Zoulou Kantombela, le fondateur et premier chef du clan Zoulou en 1709 après avoir quitté sa terre natale pour éviter son frère aîné après la mort de son père, histoire d'héritage quoi. Il s'installa au sud du bassin de la rivière Mkhumbane et crée le KwaZulu, lieu où va naître l'homme qui va littéralement changer la cour de l'histoire des Zoulous. Chaka avait passé une enfance très dure au sein du clan à cause de sa naissance illégitime entre ses parents. Considéré comme un bâtard et régulièrement maltraité par ses camarades, son père aussi le rejetait et l'humiliait très souvent. Mais au lieu de se décourager de sa vie et vivre comme un vaurien, le garçon se fortifie et crée une personnalité assoiffée de vengeance. Alors Chaka rejoint les Batouetois, une armée qui n'est pas du tout dirigée par son père, mais par Dinguis Wayo, un puissant dirigeant qui deviendra son mentor. Doué d'une force physique et d'une endurance prodigieuse, le jeune Chaka devient rapidement le guerrier le plus remarquable de l'armée, puis le porte-parole et le bras droit de Dinguis Wayo. Il avait vraiment une grande... Merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs mun ngeen woote pour l'instant 78 116 82 38 78 116 82 38 Aïssatou bële 4 nga amoon bii nii bëgg naa nga defaral ma commentaire quoi. est-ce que nekkul 4 bi man la neex. non man dama xam ne jigéen yi ngay xaar pour commenter quoi. mais s'il s'agit des rois je sais que bëggoo ci wax lu bëri. mais non même pas parce que yow da nga may tegal extrait bi yëpp. après nga poser ma question donc yow da nga bëgg ma am 100 sur 10 sax. kon loo bëgg ma bàyyi extrait bi mu jàll. non parce que da ngay teg extrait bi. xam nga donc man am naa information yëpp après nga poser ma question. ok ñu dem léegi ban lan la inspiré parce que dégg naa ci vidéo bi mu daal di wax ne c'est un roi boo xamante ne dafa jóge ci pauvreté mais dem bu àdduna bi yëpp xam ko persévérance boobu yow lan nga ci am comme jàngat. mais loolu gëm sa bopp la. voilà donc ça se voit que ñoom. dañoo gëmoon seen bopp man xëy que dañoo comme ni ñu koy waxee de zéro à héros. voilà ñoom dañoo gëm seen bopp. voilà zero to hero waaw. waaw dañoo gëm seen bopp. voilà donc. ok dañuy dañoo gëm seen bopp dañuy fay dañoo pare vraiment pour dëggal seen bopp. donc loolu ku ko def rek. vraiment di nga nekk ci sori donc ñoom loolu. ok del wax ci micro bi waxal ci micro bi waaw ok waxal ci micro bi léegi maanaam Afrique da di loo xamante ne maanaam histoire ku ne aw na fi maanaam tey mun nañu wax ne l'autre là ki njëkk a dugal muy Soundiata Keita. Depuis bas âge dañ ko doon jàng chaque jour tey nga dégg ci histoire bi xaw ma ko woon xamal na ma ko loolooy importance su maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les rois africains tey dama lay laaj est-ce que tey yéen à travers seen organisation yooyu di ngeen bëgg a organiser comme événement pourquoi jëloo leen ay héros occidentaux yoo xamante ne dañoo marqué seen empreinte ngeen préféré ñëw jël seulement des africains te ñàkkul ne am na ay français ay anglais yoo xamante ne def nañ maanaam jaloore ci àdduna bi. waaw mais ñoom def nañ jaloore ci àdduna bi mais ñun tamit. donc ñun dañ bëgg mettre Afrique en avant. donc duñ jël ay héros yi de d'autres continents. bàyyi suñu héros yi ñun ñi nga xamante ne def nañ lépp pour l'Afrique. donc ñun dañu war a dugalaat encore ci bopp xale yi. lan la héros yooyu def liggéey rayante. ba Afrique en tout cas toll fii mu toll ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. loolu lañ bëgg incarné waat ci bopp xale yi. donc
prendre les héros occidentaux. Voilà, donc je trouve que c'est un bon sens. te man li may incarner ak sama boîte en tout cas moi je veux vraiment mettre l'Afrique en avant. ok léegi je peux te donner une mention. mën naa la jox mooy. waaw bii am nga 5/50. waaw waaw ba tey rek façon acca déjà ñu dem xool beneen vidéo ñëwaat ñu xool beneen vidéo quoi. acca daa mel ni vidéo bi pareegul ah. mais man may naa la 5/50 quoi. parce que xam naa ne la reine de Saba dina la inspirer parce que dali ko xamante ne d'abord alxuraan wax na ci Bible wax na ci waaye tamit beaucoup d'écrivains wax nañ ci quoi. mais en attendant ñu ñuy projetel vidéo boobu la reine de Saba nga xam ne moom la ñuy tëjee émission bi bëgg naa daal nga defaral ma si benn commentaire mais selon ni ma étudier histoire am maanaam am na benn écrivain boo xamante ne c'est un écrivain français nee na nit ñi bi ñuy décrire la reine de Saba ku ne dafa ñëw ne maanaam reine de Saba nit ku xees la woon quoi comme ab tubaab mais moom comme écrivain la bi muy bind mu bind ne reine de Saba reine de Saba nit ku ñuul la woon ndax dafa bëggoon rendre grâce aux Africains léegi yow loolu dañ siy gis ne même écrivain yi ñii ñu ngi naan dafa xees ñii dafa ñuul loolu mun naa wax ne am na ñuy wax ne c'est du racisme quoi te léegi yow comme vous avez un peu vécu exemple dund nga fii dund nga extérieur lan nga ñuy wax benn appel avant ñuy tëj émission bi ci lu jëm ci wàllum racisme bu dee mën na si aborder boo ko mënul tamit ko dem. non du question de mënuma si wax sax mais racisme am na fépp mais du ma si bëgg sori. parce que dafa complexe. li ma mën a wax rek mooy en tout cas lii tubaab bi duñu basé wu ci loolu. dañuy basé wu vraiment ci la vraie histoire africaine. donc je pense que loolu moo am importance. yokkal voix bi tuuti. voilà je pense que loolu moo am importance. te man en tout cas loolu lay essayer promouvoir fii nii ci Afrique. voilà donc loolu mooy gën a tax may liggéey ak waa UNESCO. pour que en tout cas ñu ci seen jeu vidéo bi ñu développé. pour que les jeunes africains puissent connaître la vraie histoire générale de l'Afrique. donc man ci loolu instant yi moo ma tax a jóg quoi. ok Rési bu fekkee pare ngeen ñu dem jël li nga xamante ne mooy la reine de Saba bu fekkee parewul tamit ñu jox ko mu def dernier tour de table am tey lan mooy sa projet d'avenir UNESCO waaw ñu xool vidéo bi kon ah. La reine de Saba est un personnage qui apparaît dans la Bible au chapitre 10 du premier livre des rois. Attirée par la sagesse de Salomon, elle lui rend visite à Jérusalem, lui apportant d'innombrables cadeaux, puis après avoir loué le gouvernement de Salomon, s'en retourne dans son pays. Ni dans le livre des rois, ni dans les chroniques, la reine de Saba n'est décrite comme noire. Seule son origine géographique, le royaume de Saba, localisé dès l'Antiquité entre Yémen et Éthiopie, peut le laisser penser. À cela s'ajoute dans le christianisme une tradition liée au commentaire d'Origène qui associe la narratrice du Cantique des Cantiques à la reine de Saba. On peut lire « Je suis noire mais belle » ou « noire et belle » suivant les traductions, dit le verset 5 de ce texte, sans d'ailleurs qu'on ne soit bien sûr si la noirceur fait ici référence à un teint hâlé ou à une origine éthiopienne du personnage. La tradition consistant à représenter la reine de Saba en femme noire est attestée dans l'art occidental, mais elle l'est néanmoins rarement. En revanche, au XIXe et au début du XXe siècle, les pasteurs africains-américains s'efforcent d'identifier comme noirs de nombreux personnages bibliques. Cette insistance sur la couleur de peau cherche à inverser le stigmate religieux, notamment présent aux États-Unis sur les personnes de couleur, et justifiant l'esclavage. L'objectif est de montrer des personnages noirs au rôle positif au sein du récit biblique. Généralement, ils procèdent au travers des origines des personnages. Ainsi, toute personne décrite comme éthiopienne, égyptienne, sabéenne ou cananéenne est généralement considérée comme noire, y compris donc les femmes. La reine de Saba est l'une des premières figures bibliques à être mobilisée par les pasteurs africains-américains. Elle est considérée comme noire à la fois en raison de son rattachement au royaume de Saba, souvent associé à l'Éthiopie, et à une interprétation liée à Origène qui en fait... waaw bu daal di am solo bu baax a baax mu nekkoon dernier élément bi nga xamante ne moom la ñu war a tëjee émission bi mais Aïssatou bëggoon naa tey nga xam ma seen link ak UNESCO ak li nga xamante ne vraiment dañoo gis ne dañoo war a njukkal maanaam certains héros africains ak des raids
à travers loolu nga sukkandiku si tamit gis ne loolu pour nga jàllaleel ko tey day baax nga am benn cellule de communication quoi léegi yow loolu noonu boo ñu ko doon expliquer linking bi ak yow lan mooy say programme d'avenir lan lay doon exactement. Bon, tout d'abord de me remercier UNESCO parce que quand même c'est pas évident de faire confiance à des jeunes entrepreneurs. Voilà, donc dama leen remercier bu baax. Et que dañoo am projet mooy ñoom à chaque fois ñuy def seen vidéo promotionnelle yi. En tout cas ñi nga xamante ne ñoom ñooy nañu viser. ñoom duñ ci am wàll. Donc man loolu bokk na ci samay combat dama bëgg en tout cas lépp lu nga xamante ne ñu ngi koy def pour la jeunesse. ñu mën ko tas ba jeunesse yi jot ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci war a jot. Donc damay liggéey ak loolu pour ak waa UNESCO. Donc d'ailleurs loolu moo tax ñuy def lancement jeu vidéo bi. et ñu contacté ma kontaan bu baax pour liggéey si ak ñoom. Donc loolu moo gën a tax sax ma choisir monument de la Renaissance. parce que ma gis ne on a les mêmes valeurs en tout cas par rapport ak lu ñu bëgg incarner si jeu bi. sama boîte ak monument. Donc voilà, donc c'est un jeu vidéo que l'UNESCO a développé. Ils ont pris des héros africains pour que en tout cas la jeunesse puisse jouer et en même temps apprendre la vraie histoire africaine. C'est très important. Donc daal ñu ngi def lancement bi monument de la Renaissance. kañ lay doon exactement. Le 25 novembre. De 15h à 20h. Il y aura vraiment les jeux sur place. di ngeen invité Diama TV ñu ñëw couvrir. Bien sûr, et vous êtes la bienvenue. Ah bon, ñun ñooy parrain bi quoi. Bien sûr. bu leen neexee jël leen lépp en tout cas daal. Il faut ñu tas ci dëkk bi pour ñëpp jot. Vraiment xale yi ñëw. Quand je parle de xale, je parle de tout tranche d'âge. Parce que ñëpp vraiment man sama wàll man mii rek. damay jouer parce que c'est intéressant. Parce que y a au moins da nga bokk ci série ci kii quoi scène bi quoi. Non, même pas. C'est pour l'instant ils ont juste développé 6 héros. ñu nga xamante ne ñoo war a ñoo nekk ci gameplay bi. Voilà. léegi game bi ñoom buñ paree y a des récompenses ou pas. Récompense bi mooy déjà savoir culturel bi ngay ñëw am. ak voilà loolu déjà récompense la. parce que yaa ngi joué ok mais yaa ngi jàng lu bëri. donc c'est important. Bon si jour jeu bi. jour lancement bi. effectivement il y aura des cadeaux. pour tout le monde. Voilà il y aura des t-shirts avec les héros il y aura pas mal de choses en tout cas. Il y aura des artistes invités. Il y aura de l'animation. il y aura beaucoup franchement il y aura beaucoup de choses. maa ngi ñaan ñëpp ñu ñëw vraiment ñu découvrir donc sur place les jeux seront gratuits dañuy juste def ak QR code xam nga application juste QR code ça sera disponible en Android ak PC donc ñëpp mën nañu ko utiliser donc maa ngi ñaan ñëpp ñu ñëw bu ko defee vraiment ñu jàng vraiment suñu histoire c'est important. Ok tey bu amee loo xamante ne bëggoon nga ma laaj la ko te laajuma la ko wala message boo bëgg a jàllale à travers Diama TV lan lay doon. Bon déjà damay commencer sama boîte parce que c'est important quand même nit yi xam ne vraiment maa ngi ci communication maa ngi ci événementiel maa ngi ci production. Je fais des vidéos promotionnelles j'essaie en tout cas de promouvoir l'Afrique. Afrique yaatu na de saa waay. man moom Afrique man pour man promouvoir da ngay promouvoir Ouakam Dakar Sénégal Afrique daa yaatu. level boobu xoolal déggoo sama boîte tur bi. Au Prestige Africa. Donc man daal ñëpp laa Afrique bi yëpp laa tënk Afrique yëpp. Voilà donc loolu laa bëgg promouvoir wane ne carrément ne que. ñun tamit voilà am nañ ay capacités. voilà pour promouvoir l'excellence. Voilà. Ok dernière question dama gis sa taille. mannequin nga woon ex mannequin ni nga ko waxee dañu gis sénégalais léegi comme boo jëleen comme une obèse ku ngand koo xamante ne mot na ma fukki yoon en matière de cellule de communication day naan maanaam pour question bi yow da nga xool ci sa taille wala yow lan la exactement da nga gis ne à travers votre miniature war nga si mën a def une communication. Bah non parce que tu peux avoir ta boîte de com faire la communication et ne pas et rester dans l'ombre donc c'est pas forcément parce que da nga am team ce team ñooy liggéey tu vois du yow kase donc c'est pas forcément la taille. kon n'importe qui daal après mën nañoo adhérer. Effectivement n'importe qui mën na def comme jusque yow boo xamee lan nga bëgg fan nga bëgg egg fan nga bëgg yóbbu sa boîte ak lan nga bëgg indi lu bees pour tey dinañ si dans la différenciation qu'on se perfectionne maanaam différenciation moom mooy indi positionnement yow boo fekkee nit ñi di def digital yow lan nga bëgg indi lu bees loo xamante ne maanaam nit ñi defuñ ko woon lan exemple. mais bëri na
bëri na instant bi nii ba man dama ay affaire ay sama équipe dañoo garaaw. donc maa ngi préparé affaire yu garaaw. da ngay wax garaaw bi de garaaw. non mais taxawal ñu ngi da ngay bañ gars yi piraté quoi. ñu ngi Sénégal nañu def naan rek. man daal en tout cas façon dinañ ma gis bientôt maa ngi ci ay affaires yu garaaw yu war a génn. voilà defuma événementiel cassé aussi maa ngi liggéey vraiment ak des vidéos de promotionnelles. pour en tout cas. mais est-ce que entreprendre Sénégal yi Afrique est-ce que yomb na. comme bi nga boo nekkee Europe privilège yi ngay am. waaw mais bon. Tu sais, dara yombul même Europe aussi. Donc dara yombul, c'est vrai qu'il y a beaucoup plus de privilèges là-bas, mais vraiment dara yombul. Affaire yi jàpp rek te bàyyi la. mais sentir nga ne daal c'est trop dur ici en Afrique. tey dañ lay bëgg a comme tey nga nekk jeune di liggéey dañ lay wax naa boo dugal ci politique doo am dara te fekk politique sa enrangé wu la en fait. waaw loolu dëgg la mais bon écoute des fois mën nga am sa nga focus sa lii nga ne yow fii nii bon même y aura dina am ay propositions. un peu à gauche à droite. mais yow da ngay ne lii nga fii nga bëgg dem lu mu métti da ngay jàpp. après di nga gis résultat. métti na partout mais bon. ñu tëj émission bi mais dama bëgg question yi di ñëw waaw wala déet nga may wax ñu tëj question tic au tac la waaw kan mooy sa référence ci àdduna. loolu mënuma wax waaw wala déet. non da ngay non diw ngay wax waaw da ngay wax diw rek maanaam c'est des questions fermées quoi waaw wala déet oui ou non kii la wala kii la. waaw mën nañ tëb deuxième bi kan non du ma ko tëb logique émission la quoi wala da ngay fay droit d'auteur quoi. non kaay man sama papa ak sama yaay rek ñooy sama référence. ñooy sa référence ak suñu waa kër. ok lan moo la gën a marqué d'être africain quoi africaine. lan moo ma gën a marqué. lan moo la gën a neex d'être africaine. li ma gën a neex. ci la fay ñu ne la diw yow africaine nga. waaw je suis africaine sénégalaise. li nga doon sénégalais bu la gën a neex quoi. nekk sénégalaise neex na de. gisoo ñun ñooy champion d'Afrique. ban pays ok champion d'Afrique ok mais ma nekki na amaguñu ci champion d'Afrique champion d'Afrique. yéen man ma demal leen Chine. gañal leen ay ban trophée nga fa jël. yéen ma dem représenter Sénégal Chine. gañal leen nekk Miss Model of Africa. Afrique loolu de loolu xanaa newul ci réseau bi waaw mais xam nga rek Congo Sénégal moom. loolu ban année la woon. c'était en 2018. non loolu yàggul loolu yàggul. léegi samay trophée gépp mu ngi fi man demal naa leen fu ne gañal naa leen fu ne. lu tax indi woo trophée yi. prochaine fois dañuy defaat yeneen émission. prochaine fois ok lan ngay tàggatoo léegi. lan ngay tàggatoo vraiment ça a été un plaisir de vous recevoir sur le plateau lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. bon maa ngi lay sant di la gërëm pour invitation bi. voilà maa ngi remercier aussi téléspectateurs yi. di wax ne vraiment c'est un plaisir ma ñëw fii toog. mën a échanger ak ñoom. voilà xamal leen sama le peu d'expérience en tout cas bu ma am. ma partager ko ak ñoom. et que je suis ouvert. je suis ouvert à tout. maa ngi ak sama boîte pare naa pour. liggéey en tout cas pour l'Afrique pour la jeunesse lépp lu ma ci mën def en tout cas dinaa ko def et voilà di leen inviter aussi pour ñu ñëw en masse au monument de la Renaissance le 25 novembre ça sera vraiment du lourd affaire bu garaaw laay defar foofu bon voilà il y a plein de surprises daal waaw na ñëpp ñëw te yeneen ak yeneen aussi mu ngi ñëw nañ ma xaar voilà mais vraiment maa ngi sant ñëpp di leen nuyu di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw incha allah le 25 kon na Jama TV joxe rendez-vous Jama TV moom mooy invité d'honneur bi acca mañ tàccu loolu quoi vraiment chers fidèles téléspectateurs mbégte bu amuloon appelé woon ngir dalal ko ci biir émission les échos du moment moom mooy soxna Aïssatou maanaam si am mbégte bu baax ci suñu papa Mame Matar Gueye Jamra bi nga xamante ne à tout moment bu société bi wala diine bi amee njàqare rek moom da siy def maanaam une participation extraordinaire Mame Matar Gueye sama papa sama xarit maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare di ziare suñu DG ki nga xam ne moo ñu wan a leex askan wi di kontaan moom ci baax a baax di leen di nuyu di leen di gërëm mais aussi di joxe benn message rek mouvement AMAC nekk dans la région de Fatick ñoom dañuy amal des journées yoo xamante ne dañuy def maanaam mun nañu wax maanaam lu jëm ci wàllum nettoyage balayage waaye tamit def tournée ci les priorités waaw les priorités ñoom ñoo xam luy seen priorité quoi mais bu ko defee nañ ñëpp naam dem adhérer ci loolu nga xamante ne c'est des actes civiques yoo xamante ne pour ay nettoyage balayage école cimetière et consort waaw di bég ci ñoom bu baax a baax di leen di jox di daje ba beneen yoon incha allah merci beaucoup à tous.